salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaar rawatina yéen ñi baaxoo di ànd ak ñun di suivre suñu seen li xew Sénégal tey ñu ñëwaat suñu beneen partie wët mu mel ni bi passé defoon nañ amoon nañ lu ñu gis ci wët comme lu ci mel ni fichier boo cliquer fichier di nga gis enregistré sous ouvrir fermer recent information yooyu yëpp mu mel ni gisoon nañ lu muy jariñ bu fekkente ni da nga ñëw accueil bu ñëwee accueil gisoon nañ police gisoon nañ paragraphe gisoon nañ aussi ST way yooyu bu mel ni paragraphe wala style ñëwuñu ci woon dinañ ci ñëw incha allah bu mel ni police waxoon nañ comme si boo bëggee changer police bi wala taille bi wala yu ni demee wala nga bëgg nga bëgg a souligner wala nga bëgg a changer couleur bi wala majuscule minuscule yu ni ak yooyu. paragraphe boo ñëwee paragraphe di nga gis ay boutons y a des boutons yii wala di nga gis plus. di nga gis numérotation di nga gis aussi liste à plusieurs niveaux boo ñëwee boo bëggee centrer texte bi comme si nga bëgg ko indi ci milieu bi boo ñëwee waxoon da ngay ñëw fii nii nga cliquer mu sélectionné waxoon nañ dans Word mënoo def dara te sélectionné woo boo bëggee sélectionné boo bëggee def dara ci texte bi nga bind fallait que da ngay sélectionné ba noppi pour man def li nga bëgg bu fekkee da nga ñëw fii nii nga sélectionné ba concentré da ngay ñëw fii nga cliquer gisoo nga def fii foo ko bëgg a yóbbu aussi mu ñëwaat bouton bi mooy bouton justification moom c'est-à-dire boo doon justifier daal après dinañ ci ñëw boo doon justifier buñ la waxoon ne la justifier lii nga bëgg ko justifier bouton bii nii ngay ñëw soit nga def contrôle plus J sur la clavier soit le clavier fils boo ñëwee fils dinañ gis flèche y a des flèches comme bii wala bii boo ci bëgg rek boo ñëwee fils di ko gis comme si boo bëggoon a gisoo sa kii bi li ngay bind nga bëgg ci def flèche bi gisoo heure boo cliquer rek boo ñëwee ci biir rek boo kiiwee rek day ñëw contrôle plus Z mooy dellu ci li nga nekkoon maanaam comme si boo bëggoon a avancer comme boo defee nii nga bëgg a retourner fi nga newoon nga def contrôle plus Z mu yóbbu la fi nga newoon fii numérotation pour boo ko bëggoon a def numéro gisoo boo ko bëggee def ci 1 avec point wala nga bëgg ko def parenthèse wala ABC wala nga ñëw fii nii aussi di nga gis bu la neex boo ko bëgg a def rek mën nga ko def comme ni nga ko bëgg boo gisee boo ñëwee fii nii di nga gis numérotation 1 boobu comme ça boo bëggoon a sélectionné waat bii nga sélectionné ko bëgg a def aussi tamit 2 yooyu après dinañ ci ñëw dinañ wax ko ci li mu koy defee fii bordure trame de fond c'est pour fond texte bi maanaam fi texte bi di nekk nga kii ko nga def ci couleur bu la neex trame de fond maanaam gisoo boo ñëwee fii gisoo texte bi da koy def couleur bu la neex waaw maanaam fond bi dañ ciy def couleur bu la neex boo ko bëggee def fii pour les bordures bordure inférieure bordure supérieure yooyu yëpp boo ñëwee da ngay cliquer ci flèche bi nga cliquer boo ñëwee da nga gis bordure inférieure bordure supérieure bordure à gauche maanaam trait boo ko bëggee def waxuñu nag nga souligner ko boo bëggee souligner da ngay ñëw fii nga souligner ko boo ci bëggee def trait ça comme exemple bi ñu bëggoon def bordure à droite
ñu cliquer ci bordure à droite ñu cliquer gisoo dañuy gis ni mi ngi nii maanaam bordure bi moo nekk nii boo bëggee def exemple bordure à bordure gauche nga cliquer da ngay gis ni mi ngi nii boo bëggee def toutes les bordures da ngay ñëw fii nga cliquer gisoo automatiquement da koy encadré da koy def tous les bordures boo ci bëgg a def rek boo ñëwee ba fii da koy def boo bëggee aussi changer kii bi fond bi trame de fond mën nga ñëw fii nii bu la neexee mën nga ñëw fii bordure et trame boo ñëwee bordure et trame di nga gis bordure di nga gis bordure de base di nga gis trame de fond nga cliquer ci trame de fond boo ko bëggee def couleur nga ak une couleur fi mu toll nii dafa amul benn couleur bu fi nekk boo ñëwee fii nii mën nga choisir couleur bu la neex nga def ko boo noppee nga cliquer sur ok automatiquement daf lay indi loolu waaw mu mel ni bu ñu ñëwee fii bu ñu ñëwee gis nañ page gis nañ bordure de page maanaam trait boo bëggoon def trait bu la neex da ngay wàcc fii da ngay wàcc nga def ko bu la neex nga def ko comme exemple boo bëggee def trait bi nga def ko après nga clique sur ok automatique couleur boo ñëwee couleur aussi maanaam trait bi nga ko def boo bëggee changer couleur bi trait bi nga ko def boo bëggee changer couleur bi waaw xam nga noir la boo ko bëggee def suuf rouge wala couleur bu la neex aussi dañu ko boo ko bëggee encadrer aussi ci fii bu la ci neex rek comme exemple bu ñu jëloon bii ñu ok gis nga ni mel fii nii boo gis nga dañuy ok dañuy gis ni nii lay mel boo bëggee changer ko aussi da ngay ñëw fii boo bëggee def trait nga ñëw fii trait ñu changer trait ñu xool beneen trait boo ñëwee fii nga def trait après nga ok boo dindee clip bi da ngay gis trait so da ngay gis trait contrôle Z pour dellu fa nga nekkoon bu ñëwee gis nañ ni 30 ans conquête spéciale gis nañ ni dafa nekk dafa rëy par rapport ak yi ak texte bi maanaam titre bi dafa différencier ak texte bi bu ñu ñëwee comme si bu ñu la waxoon ni la passer le titre en taille 20 et en gras et en double souligné comme si ni mu mel bu fekkente ni da nga comme ni mu mel nii da ngay ñëw fii nii nga def benn clic nga cliquer après nga ñëw fii gisoo boo xoolee taille 20 la doon boo ñëwee fii nii taille boo ko bëgg a def mën nga ko def bu la neexee mën nga ko def taille 18 pour wàññi taille bi bu la neexee mën nga ko def taille 22 pour yokk ko waaw bu la neexee mën nga ñëw fii nii nga changer police bi comme boo ko bëggoon def police bi wala boo ko bëggee def police bi arrière black wala nga bëgg ko def time new roman ñu mel ni dañ koy faral di gis boo ko bëggee def gras gisoo ni mu mel nii texte boo koy doog a bind mu mel ni ñi lay mel boo ko bëggee def gras nga sélectionné moo noppee nga ñëw fii gras boo ko bëggee souligner nga ñëw fii gisoo double souligne bu fekkee ne ni double souligne bu dee benn souligne bu dee benn souligne moom da ngay ñëw rek fii aussi da ngay jël nii
souligner boo ko bëggee def double souligne aussi nga sélectionné ko nga ñëw fii nga def double souligne da ngay gis ni day nekk ñaari souligne yi ci suuf texte bi buñ la waxee aussi remplacer les dates maanaam comme si xam na ñi ngi gis fii nii ay dates maanaam texte bi boo ko doon bind boo bëggoon a bind fii maanaam boo bëggee def espace bi boo ko bëggee def du jar ngay taper sur espacement du jar ngay taper ci espacement du clavier du jar nga naan lii déedéet di taper ci espacement bi déedéet loolu day yàgg ba noppi rafetul da ngay ñëw ci touche tabellation mu mel ni clavier bi tap rek lay bind indi ñaari flèche boo tapé tabellation automatiquement dafay def da ngay tapé tabellation moo gën ngay ñëw fii di tapé espacement bi def ay nii non loolu c'est pas sérieux da ngay ñëw fii tapé tabellation automatiquement mu yóbbu la foofu mu mel ni suñu kii suñu date yi mu mel ni maanaam boo ko bëggee def replacer les dates dans l'ordre chronologique en utilisant la technique du copier-coller mu mel ni date yi dafa comme nu ma ko mën a waxee dafa teguwul maanaam dafa teguwul comme si bi gën a tuuti topp bu tuuti bi gën a tuuti ñëw topp ci bi gën a tuuti ñëw topp ci wala bi rëy maanaam l'ordre croissant wala l'ordre décroissant boo ñëwee ci kii bi fii nga wàcc nga xool gisoo dara attention moom après gisoo dara mu lay laaj ni la l'ordre chronologique maanaam da ngay jël bi gën a mag nga indi ko ci kaw di ko def noonu ba bi gën a ndaw mooy nekk ci suuf mu mel ni boo ñëwee fii nii bu ñu gisee bi gën a mag mooy dañuy utiliser copier-coller la ñuy utiliser copier-coller bi gën a mag mu mel ni mooy 79 je pense que ni moo gën a mag bu ñu cliquer ci 79 dañuy ñëw fii ñu yéeg bu ñu ñëwee fii ñu indi curseur bi la ñuy indi fii ñu cliquer gisoo curseur bi nii ni muy demee ko dikk nii gisoo ko nii ni muy demee ko dikk gis nga après nga taper sur touche entrée nga def nii entrée après nga copier-coller maanaam bu fekkente ni da nga defoon contrôle boo ñëwee fii dañu ci demul woon moo tax ñu gis fële boo ñëwee fii comme si bu ñu waxee copier-coller maanaam dañu utiliser copier-coller pour copier-coller da ngay def nii boo kiiwee boo sélectionné ba noppi nga ñëw fii nii nga def couper wala nga def copier soit ci clavier bi nga def contrôle X gisoo automatiquement il disparaît après da ngay ñëw fii nii fii ci touche bi ci fii nga ñëw fii boo defee contrôle X mooy couper contrôle C mooy copier contrôle V mooy coller nga def contrôle V da ngay gis ni mi ngi nii ndax dañ ni ñu utiliser bi gën a mag tegaat ci bi gën a mag mu mel ni 79 je pense que ni 77 moo ci war a topp boo defee nii sélectionné 77 nga def contrôle X après nga ñëw fii nga cliquer fii ci curseur bi gisoo curseur bi ni muy demee nga def contrôle V mu ñëw boo ñëwee 77 je pense que ni 75
moo ci war a topp 75 nga contrôle X nga ñëw fii cliquer def contrôle V noonu nga koy toppoo ba keroog muy jeex boo bëggee retourner nga def contrôle Z moo la yóbbu ci li nga nekkoon nga aji contrôle Z moo lay yóbbu ci li nga nekkoon bu ñu la waxee remettre les dates dans l'ordre en utilisant technique du clic déplacé maanaam clic déplacé maanaam comme si ni ñu ko doon def sànq di utiliser contrôle X ak contrôle V maanaam mën nañ ko def ci clavier bi mën nañ ko def ci clavier bi comme si bu ñëwee fii gisoo curseur bi ni muy demee nii nga tap sur tous entrées nga ñëw nga bëgg ko def comme ni nga defoon nga ñëw ci 79 boo tapé 79 da ngay ñëw fii nii lu mu ci mën doon en tout cas du génn sélection bi nga def tap sur tous contrôle ak clic gauche sur la souris nga yéegal ba fii nga bàyyi automatiquement da koy gis boo bëggee def 77 bi nga ñëw nga cliquer 77 nga def clavier kii contrôle plus clic gauche nga yéegal ba fii nga bàyyi fii boo ñëwee fii boo defee nii nga effacer automatiquement da ngay gis ni dañuy nekk boo bëggee def bi 77 aussi pareil bu ñu ñëwee fii comme si attention nga ñëw fii nga def 77 boo wàccee da ngay gis 77 nga def 77 nga def contrôle plus clic droite nga glisser ba fii nga bàyyi automatiquement da nga koy gis mu mel ni loolu lañ leen indiloon tey ci suñu cours Word di leen jox dig daje ba beneen yoon ci suñu beneen partie Word di leen wax aussi dinañu ñëw ci yooyu yëpp maanaam mais lu mu si mën di doon rek dañuy def ndànk-ndànk rek parce que jërul di yàkkanti wala ngay kii ku ci am yeneen question yooyu laaj aussi nga poser ko lu mu ci mën di doon rek dinañ ko répondre incha allah di leen jaajëfal